asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey rafetul àllarba ju nekk de seetirati rek wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku joxe dépasse te yéene ca sàkku tiyaaba dina ca am yoolu ku saraxe xadiis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida anfaqa arrajulu ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuha kaana lahu sadaqa rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin